asalaamaaleykum madame Thioune. maaleykum salaam. doole ji moo wàññeeku. la ma mënatuma ko. te ñaari soxna laa yor. ma sax damaa demoon ba ne. cee maa libéré ku ndaw ki. de ëpp naa def. damaa sonn di. comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex. waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans. barki démb fekk na ma ci ëtt bi. nii la ma def këma ba sama mbaxane wat. jàppal ni tonton que sa aajo faj na. bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie. waaw. nu mu tiitee nii tonton. noonu la amee doole. bii boo doon def 5 minutes. mën nga def 1 heure de temps. maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq. waaye dañ koy boole. ak traitement infection. ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique. ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposer li leen dal. te foofu c'est un organe comme tous les autres organes. sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan. may naan ñuy naan. ngay naan ñoom ñii naan. très bien macha allah. sama njijaay am na 85 ans am doom. kon ñëpp a doon seetaan. gën a ndaw la am. te man maa ngi nii. amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na. waaw moom kalaan moom xanaa may bëgg a jommi ah. yow yaa yàngoo bi. maa yàngoo bi waaw. yéen yéenay ñan. faw si automobile. c'est très bien. c'est neexul ba neexul waaye faw si ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Fane da nga def. maa ngi fi. fii mooy la Black. waaw dama amoon bébé bu am 6 mois. waaw bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indi fii ci bébé. bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000. mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp
xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans. comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi. xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine. 15 000 francs de plus la. dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dinañ jël seen goûter. waaw ma laaj la. waaw dafa mel ni sànq da nga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi. dañ lay dàmp ñi doog a am bébé. dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp. yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw. la Black gii. waaw. daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw. yëguñu ko de. ko te ma doolil la. waaw. chaque samedi. waaw. dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal togg dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billahi. waaw. xam nga lu may def. waaw. lii sama yaay laa koy wax. yaay ala yaay gën ah. yaay yaay ñii la ay jàmbaar lañu rek. est-ce que ñii. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits. fan nga jëm te li nga wax làkk la wala lépp dangay laaj làkkuma la ci waañ bi laaj waañ bii sama ay nga dugg ci waañ bi xanaa man damaa dof yow lan moo ci ne ah yee yow nag neex nga nag nga ne yow doo bàyyi nga mel ni bawol nee nga doo dem waaye ku ñëw nga wecc ko li naan nag géwél bu répété xare lu mu jin da koy xel maa ngi nii taxaw loolu moo la dal gis nga boo xamul dangay dem nga laaj sa jëkkër te nga topp ma jàll gis nga su ma la ko waxaatee dama naan la mbéj foofu nga ni këpp mën la rëq teel la nga ni nërëm man mii ngay njool ma war la ni voyageur ji na su dajeeg doañ mus kay du valable du ko tax a jàll boobu bala soxla te la koy dagg te bëgg naa nga topp dégage demande Ina déggoo li ñuy wax Ina Jo jàllal xamul Ina Jo dégg nga sama baax gi nag jaaxal na ma kaay puusal boo dugg seede dootoo ko defati di nga xam ni jéeg pir nga fi fekk damaa amoon nag waaye sa damaa ko ne faa yow est-ce que répond ri musuma dama fi dugg laa la wax wàllu na la. waaw booy lan la xew. nee na duma dugg ci waañ wi ndax moo aye tey yërey 2 minutes laay jaay yërey 2 minutes maa la ñamal loolu cum xoolal bib débardeur yërey 2 minutes cum gaay bébé laa ngi nii tuddatuma sax Ibrahima léegi bébé laa tudd maay toj koñ bi yërey 2 minutes xoolal ke ay waay moo ñi xanaa koor gee leen jàpp yërey 2 minutes ay waay yërey 2 minutes yërey 2 minutes yërey 2 minutes Baye Boy waaw non maa ngi soog a comprendre lu gars yi di wax dëgg la de. waaw ndekk artiste day am inspiration dernière minute. waaw mais li mooy inspiration dernière minute xam nga. waaw mais booy démb ñu ñëw ndogoo doon naa doon ataay waxoo ma li. mais grand sax yow xanaa xamoo ni àdduna ku toog doo togg te dégg nga inspiration ba wax yërey 2 minutes c'est-à-dire. ah ay nit laa koy jaay di
yërey 2 minutes du yërey doomi mala de yërey 2 minutes la grand xanaa xamoo man grand bara man inspirateur la man xanaa xamoo li nekk ci man aar bi nekk ci man su ma deful woon aar man damay dof. non dof ngay def effectivement. damay dof parce que li nekk sama bopp bi attanu ma ko. li nga ko yéex a def ni sax da la indi dafa da nga xam xaw a am inspiration dof quoi air dof nga yor nii. waaw dégg nga grand yi daan air dof mais grand man daal gars yére yaa ngi ni moom laay jaay damaa sonn ci toogaay bi. may tàngal café man ma Fatima maa xaye lan lay def ci waañ bi gaa réglé ina demal nga doxi li ngay dox ci waañ xajal ko mu jëm dafa ne bàyyi ko mu dugg ci waañ dafa lu la neex ci waañ xamal sa bopp te réglé gis nga Ina mi mooy borom waañ wi Ina mi moom kër gi moom saali moom fëte yi boo bëggee xam da ngay ñëw ci man ma wax la kan yow mii waaw yow Ina tax nga dégg madame Guèye lu neex ay doomam ñoo nekk ca Europe tubaarkàlla sama sët yooyu nga xam ne duñu ay yambar duñu ay ndifañ yor seen ndey yor seen baay seen ndey di liggéey man lu ci sama yoon ba ci dépasse bi ngay maase moom Ina la kii fu ko neex jaar yow yaay yaa taxaw di wax lii waa maa wax lii sam papa laa lay boole yow boo nee bëgg nga ma bëggoo ma ndax mënoo bëgg sam papa ba pare bañ ma te ñu du bëgg ginnaaw ba pare bañ tuuti yow dinaa la boole nga xam ma ne wax ko sa papa jamono ji ñu toll nii kenn jàppalatul kenn yow yaa mën a dimbali sa bopp damaa dem ci sama tante Ina xam moom dafa maa bëgg damaa dem ci sama bitigu tante Ina moom man rek la bëgg man ko tante Ina damaa bëgg nga ràngu ma parce que toog bi may toog baaxul quoi parce que aar faaw nga am loo ko booleel. man ñëpp xam nañ ni man maa ngi ci aar bi. te fu ma ni maa ngi waaj a def sama single boo xamante si ni su ma jaayul dajale sama xaalis du ma mën a dugg studio ci Papis Ndiaye. def fa single bi ku toog doo toog bi te lu garaaw laa ci wax. ku toog doo toog. ku toog doo toog. ku toog doo toog. ku tekki dabar wuti. ku tekki dabar wuti. ku yeew fas gubi. ku pes sama jabar ba jaaroo ba du ku pes sama jabar aya. mais booy yow ndekk ni ngay wéy noonu ngay demee. laa ilaha illallah am Michael Jackson la grand su ma neexee sax bi rek. booy. barke du ma la mos a fàtte. ok léegi bii. yóbbaaleel na ko sooy ñëw kër ngeen ni ko xam nga mënu ma téye ne affaire yi dox ci mbedd bi quoi. dëgg la ñëw kër ga booy naa si jàpp de. jéem a amul benn problème laa lay wax dinaa jàpp ci rek. kental booy. loolu am na pepe su. loolu am na pepe su. wuy pepe su. Ina naam Diop. loo def Dieynaba man kontaan naa bi ma leen fekkee nii waaye balaa mu doon gën a kontaan da ngeen ciy boole seen rakk ga ca kër ga njaboot dañuy juboo nekk benn waaye nag ni ngeen ko doxalee neexuma de seen combine yi ngeen di def à deux di compte ka ca kër ga loolu rafetul doo lay jël ndox bitig bi lu fi ne samay dooma la ko jox yooyu yoroo tous maa jur xale yi nekk ci bitim réew di liggéey di la jox nga defar sa àdduna damaa bëgg sama jabar ju ndaw jee ca kër ga xamul dara seen kalan yi ngeen def ngeen bàyyi ko ngeen jël ko wet teg ko seen wet jàppale ko soutenir ko lii mooy discours bi de dégg nga li ma wax ndax nii ngeen ànde beddi ko loolu baaxul lii day tas kër te yow yaay magu kër ga tegoo ko fenn doo lay jël ndox lii yëpp sama doole la man te kër ga nag benn gëñëw fa am te maa koy takk ni ngeen def tegu leen ko fenn bu toggee ngeen saboote ko bu solo génn ngeen saboote ko di nuroo seeni robb tegu leen ko fenn jàmm rek ci weeru koor nag lañ nekk bëgguma wax ba invitation yëg na ba pare. dinaa ko wàcce dina wàcc nag mënagut a wàcc tant que sa lee mi ngi ci kër ga di def lu ko saf sa tension waxuma la yéeg waaye ci comment nga jëm kee nga war a waxal Ina mii amoo loo wax ak moom nañ waxante dëgg Souleymane kii mel ni càppaacoli benn ñebbe ci cin moom nga war a waxal mu réglé dafa sëy si fekk fi ay moroomam fii benn moroom sax dafay nekkut Ina du moroomam mun mii sax du ma moroomam même bu ñu tolloowee génération sax du ma moroomam xale bi réew na
xamadina salte nag li mu boolee bari te nga bàyyi ko ci takkoo jabar yaa fekk xale dagg sa yaram yi ci mbedd mi nga jël leen bu fekkee da nga bëgg mu normal da ngay wax ak moom da nga bëgg mu bokk ci groupe bi da ngay wax ak moom mu régler respecté Ina ñu mu adhéré munu ko day tàllal. yow nag yow parleur yow parleur kat nga. li nga yow xamul yow wax kat nga. li nga ci xamul magam jooju fii lay jëlee ay bagage Ina di ko ràng muy jaay ci biti lu neex di am xaalis kon xam nga ne kuy defal loolu mag baña lu ko rakk. yow ko saytaane nga. xamul ma leen di xamal. dama nga bëgg nga déglu ma rek. man loolu leen def xam naa ko nga seen combine yii def A2 nii nga solo ko robu avocat loolu laa bëgg mu dakk suba dina ñëw fii liggéey ci bitig bi sama jaboot ñoo la jox xaalis nga tabax ko c'est tout. pare naa ca biti mu ne làkku ma lay tubaab gis nga tak ñoo tubéy gi moom may naa la nga takk ko ca kër ga. waaw waaye fii xoolal li fi ne. waaw maa ko liggéey maag sama njaboot gàtt xel a tax nga ma njaboot gi ñoo ko bokk juree wax ji gudd na gàtt na dem na ñëw na génn. mu ne Souleymane. waaw dëbbu li ñuy wax élève neuvième bi. ma jóg. jógal. yaxaa du ma sa kilifa. yow jógal nga may wax kilifa si jàllabe bu tàng bi mel ni robe droite ca biti toppal sama baaraam bi. léegi nag ma wax nga manqué naa ma sama njaboot gi maa leen jur. waaw man Ina Diop mii yàgg sonn ci doom. yàgg sonn ci njaboot bari jom ba yóbbu sama doom yëpp ñu tukki man Ina Diop man jom mbaaco ma taar ba rey. sama doom yi maa leen ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ñëw bëgg a jël sama ndox su bakkan ma boot ñetti at lépp li ñetti at boole nax ak neexal gis nga bu ñu màggee lu ñu am maa koy def bii. man ca biti. fii sama njaboot a ko samp lu fi nekk ci doole sama njaboot na ko fi teg ni ma yëlifee kër ga laa yëlife fii te dina xëy si yow ku seytaane nga yow. yow ku seytaane nga naan dafa sonn ak sa kanam. takk sa yaram moom nga takk di nga wëri sa ñooy caare ci mbedd jamal rek. waaye jéem a ba jaaxle wu. damaa joomi di. waaw Souleymane mi lii yabel la wala lan la. kii damaa bëgg nga paqueté ko ba mu jekk teg ko ne ndax bu fekkee ñaareeram bii dafa jël biyam baax na. asalaamaaleykum madame Thioub. doole ji moo wàññeeku. la ma mënatuma ko. te ñaari soxna laa yor. ma sax damaa demoon ba ne. cee maa libéré ku ndaw ki. de ëpp naa def. damaa sonn di. comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex. waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans. barki démb fekk na ma ci ëtt bi. nii la ma def këma ba sama mbaxane wat. jàppal ni tonton que sa aajo faj na. bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie. waaw. nu mu tiitee nii tonton. noonu la amee doole. bii boo doon def 5 minutes. mën nga def 1 heure de temps. maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq. waaye dañ koy boole. ak traitement infection. ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique. ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposer li leen dal. te foofu c'est un organe comme tous les autres organes. sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan. may naan ñuy naan. ngay naan ñoom ñii naan. très bien macha allah. sama ngi jaay. am na 85 ans. am doom. kon ñëpp a doon seetaan. gën a ko ndaw la am. te man maa ngi nii. amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na.
waaw moom kalaan moom xanaa may bëgg a jommi ah. yow yaa yàngoo bi. maa yàngoo bi waaw. yéen yéenay ñan. foog si automobile. c'est très bien. c'est neexu ba neexul waaye foofu si ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme da nga def. maa ngi fi. fii mooy la blague. waaw. damaa amoon bébé bu am 6 mois. waaw. bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indi fii ci bébé. bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw. bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000. mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw. ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans. comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi. xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine. Oui. 15 000 francs de plus la. dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dinañ jël seen goûter. waaw ma laaj la. waaw. dafa mel ni sànq danga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi dañ lay dàmp ñi doog a am bébé dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp. yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw. la blague gii. waaw. daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw. yëguñu ko de. côté ma doolil la. waaw. chaque samedi. waaw. dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal togg dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billahi. waaw. xam nga lu may def. waaw. lii sama yaay laa koy wax. yaay ana yaay jóg ah. yaay ñii la ay jàmbaar la ñu rek. est-ce que ñii. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits.